وسلت بك اللهم وسولي مراتبي دواما بجاه المصطفى واكفني الكربان لوت صلاة ما سلام لآلي وأصحابه واجعل في مسجد الرحمن يبصر دعائي فبصر من أدالوا لي النهبان يبصر علمي بكونك خيرا على كل شيء سجد وكفني النهبان يبصر علمي بكونك خيرا على كل شيء لسجد وكفني النهبان أجب دعوتي وأجيب فيودا لكالكليب وخلف فيوداتي ولا تلقي السباب أجب دعوتي وأجيب فيودا لكالكليب وخلف فيوداتي ولا تلقي السباب وسرت بباق خير خالد له وادي والجسماني ولي يقبل الكسبان وديم له ما يسر إنسان عبادة وارجو قبولا منه خطور سن إثبات جعلت كتاب الله يرضي وأرتقي بترتيلي ما شئت إرسالني أبان علي لربي بين ترتيلي وإني لا قومي قومي أبان لربي حمدي ثم سوري بالانتهاء على جالسة سرفاياتي إسبان لو جل سوري بعد حمدي وكان لي ولي على أنه جانبي إسبان رجوت بإذن الله من سطوة الهداية ولي ولي كرم الجنبا أقاسني الحنان من كيد من خلا وسارك نار الخل لي بر ما ينبا أقاسني الحنان من كيد من خلا وسارك نار الخل لي بر ما ينبا مدادي وأقلامي ولوحي وكلكلي وجسمي لمن لي وجهي سوى الوهبان مدادي وأقلامي ولوحي وكلكلي وجسمي لمن لي وجهي سوى الوهبان نويت له سبلا كثيرا تماما جنابي واستكفي ومن جوى الاحباب لا جل زوري سلامي بفضلي وجاه الذي مدينه سالني عباد لا جل زوري سلامي بفضلي وجاه الذي مدينه سالني عباد السلام التي بها أنادي بسر الذي طيب الخلبان نفعني الشيطان والله بكيدي وأعطي نجاة منه من أمتي ذبا كفاني حفيظ خير مانع هنا سكوكا ووسواسا وعني الندى سبا نويت رجوعا صلاة مسلما على المصطفى الماء الذي اختاره هبا صلاة وتسليم على المصطفى النبي مع الآل والأصحاب ممن نفى العقاب يسلي بتسليم عليه بآله
وأصحابه رب حفيظ كفى دبار رحيم شكور أرتجي منه رفع إليه مكاتبي وأكرم به ربا رحيم شكور أرتجي منه رفع إليه مكاتبي وأكرم به ربا أصلي بتسليم عليه وتمن يسوق به محتمالي كما ربا أصلي بتسليم عليه وتمن يسوق به محتمالي كما ربا أصلي بتسليم عليه وتمن يسوق به محتمالي كما ربا. soxna si ñu ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. yaa ngi ci jàmm. ah. ma ne tur bi naka la. Xadi Ndaw laa tudd. Xadi Ndaw nga jiite jigéen ñi nga xamante ne nii ñoo nekk ci groupe Sidi Family 5 étoiles ñu bëggoon xam rek est-ce que tey njiit nga nekk jigéen jiite say moroomu jigéen est-ce que tey yomb na ci sa côté wala yenn jafe-jafe yi des ciy faral di am. waa yomb na yombul dëgg la nag su ma limee damay juum maa ngi sant ñëpp maa ngi gërëm ñëpp di gërëm susuma Fatima parce que bu affaire bi egsee fii Fatima la man damay tooñ naan maa jiite jigéen ñi mais Fatima moo jiite jigéen ñi jàpp ñëpp jël leen tetta leen teg leen Sidi Family ki ñu jiite nag ki ñuy topp mu nekk artiste bu jara topp ku baax ku am sunu yërmande koo xamante ne fuñ ko woo mu wuyuñu wax dëgg fa neex yàlla tey lii mu def yombul tey bari na ci artistes yoo xamante ne danga leen di woo du ñu ñëw mais ñëw na assister ñu ay rakkam ñëw ay ñoom mami ñëw ñëpp ñëw ñu ngi ciy kontaan di ci sant yàlla di ñaan yàlla mu nekk ay déwéni ñu fekkee ko ñun ñëpp ànd ak tal yéen tamit kenn du yéen. ah loolu c'est faux de parce que tey yéen a gisal seen bopp ku faalewul say soppe bu ñu wootee doo ñëw tey ñëw na jël ay addiyem joxe territoire bi yëpp mu joxe ko. waaw yeneen ndogu yi yëpp doon na ñëw amul ndogu bu mu mës a ñëwul benn ndogu la mës a toog ñëw te xëy na peut-être dafa jàppoon. mais wala problème amoon seen diggante. dafa jàppoon waaw dafa jàppoon dafa jàppoon doy nga waar. Sidi daal Sidi Family ñëpp la ñun moom la ñuy topp ku ñu bëgg la ku ñu yërëm la ku ñu suturaal la waaw. ndax liggéey bi entre ay jigéen naka lay demee ci seen côté. waa entre jigéen ñi moom wax dëgg fa neex yàlla ñun ñuy dal ñeneen ñi daluñu ñun ñëpp a nekk ci jàmm Sidi Family gis nga ko nii xale yi ñëpp mobilisé wu takk ay t-shirt def ba mu baax Sidi rek la ñuy topp. mais faral di am yenn jafe-jafe yi wala yenn xuloo yeeg defal lii duma def lii aussi. non loolu amul ci Sidi Family non amul ci Sidi Family parce que bu mouvement jotee ñun ñëppay misapé wu dem def bu wootee ñun ñëppay dem wuy ji ñun ñëppay méngoo ñun ñëppay jubboo ñun ñëppay ànd Sidi Family ba mu dalee am ba tey mosuñoo gis ku ci dëngoo du dëgg lépp tranquille. merci beaucoup. merci. soxna si ñu ngi lay nuyu. waaw maa ngi leen di fay. yaa ngi ci jàmm. maa ngi si jàmm bu bari. bi naka la. Maam Bousso ñu gën maa xam ci Maam Jaara bu Sidi Diop. Jaara tey nekk li nga xamante ni moo di 5e édition wu Sidi Family liggéey bi naka la demee ci seen côté est-ce que yomb na wala. liggéey bi moom wax dëgg yàlla yomb na yombul waaye nag sant yàlla rek parce que ñun moom dañoo doon ay ndaw ba pare nag topp ci ginnaaw koo xam ne dafa responsable macha allah wax dëgg yàlla liggéey bi yomb na tamit yombul wante nag ñooy sant yàlla daal bu baax dëgg yàlla. maanaam liggéey bi moom côté yëpp a metti parce que déjà tey ànd ak artiste rek dafa metti da ngay dégg lu nekk da ngay gis lu nekk ñun ñoo ngi ni ba ñu xëyee ba tey ñoo ngi fii wax dëgg yàlla dañuy gis lu nekk di dégg lu nekk yombul. ngeen door liggéey bi. liggéey bi moom wax dëgg yàlla yàgg na trop parce que liggéey bi bu ma yeboo ma ne yàgg na daal yàgg na dëgg yàlla yàgg na trop te nag bañ ci nekkee ba tey wàññeeku wuñ taayi wuñ sonnuñu parce que boo dee ànd dangay ànd ak ku jar a àndal daal. d'accord ci kaw loolu ci boo dee ànd dangay ànd ak koo xamante ne daf ko jar yenn saa rumeur yi day bëri wax ji day bëri ñu dem boy naan wax ka waa Sidi Diop dafa wor ñi nga xamante ni moo di waa Sidi Family tey nga bokk ci groupe Sidi Family 5 étoiles lan nga ñu mën a wax ci loolu. non loolu moom masul am Sidi moom du workat boo xoolee ay bëtam rek nga xam ne du workat loolu ñi koy wax mooy ñi ko xamul nit ki nag boo ko xamul mënoo ko juger mais Sidi moom du wor. xamul kuy wor amul mbokk buy wor mais ñiy wax nag dañ leen di bàyyi rek ñuy wax waaye ñun ñu topp si ginnaawam yàgg ànd ak moom xam nañu Sidi du workat
billaay wallaay mësul wor du workat. waaw mais loolu noonu xam nga ñan ñoo koy wax ñi nga xam ne dañ koo sori mais ñi ko jege xam nañu Sidi moom mën na nitam bu mënul woon nitam ñun duñ ko topp ay at te ñun wàññeekoo ñu xam nga kooku kon mën na ko nitam waaw. ñun moom rek la ñuy topp. amul keneen. moom rek la ñuy topp moom rek laa bëgg barki yàlla. d'accord tey ci côté ñi nga xamante ni moo di sénégalais yi gis ngeen ànd ak ki nga xamante ni moo di Sidy Diop dégg ngeen ko sànq ci ay biiri waxam nee na bi muy door musique ngeen ànd ak moom ba léegi tey mën nañoo xam lan mooy secret Sidy Diop wala lan mooy secret groupe Sidy Family ba tax jàppante bi egsi fi mu egsi nii tey. waaw Sidy de li secret mooy jàppuñu rek ndax bu ñu jàpputoon ba tey ñun dañuy dem parce que ñun ay xale lañ topp ci ginnaam te taayuñu comme li ma la waxoon léegi rek mais kon ñun bu ñu jàpputoon kon ñun dañuy tourner parce que xam nga ñun moom mooy loolu wax dëgg yàlla li tax ñun ñu egsi fii ba tey ñun tamit jàppante nañ ba pare suñu président groupe bi doon koo xam ne macha allah maam Fallou nit ku baax ku responsable ku doon jàmbaar wóor na yàlla jàmbaar la téye nañu te wax dëgg yàlla day jàpp ci liggéey maam Fall dafa sonn day dégg lu nekk di gis lu nekk wante da koo muñ jaboote ñu uuf ñu nag wax dëgg yàlla ñoo ngi koy sant bu baax ñoo ngi leen di sant bu baax tamit yéen waa Wassare